ngay xëy di daw suba ba ngoon nga def fekk genn góor goo xam ne nekk ba muy nekk bu ngelaw li ñëwee sax mu daanu mu jaay la benn mbëjën sa ndaw yaa ngi dégg te da ci def lu bari voilà mu ngi noonu incha allah ba pare nag ne la jigéen du ko gis indi la ci ay problème yoo xam ne da nga koy jaamu comme quoi yow musrik ay mbiram dafa metti moo tax yàlla mu ni musrik yi di sa taw du yàlla ci ñoom maanaam ñuy julli ci jàkk léegi nag waxu la naafeq waxu la rambaaj waxu la seytaan insa waxu la awliya seytaan mais musrik bi gis nga musrik bi soo tàggoo ak moom da ngay tàggoo ak ñële parce que ci seen groupe lay nekk ndax muslim ñoom ñëpp ñoo bokk ci ko voilà muslim moom li nekk ci yow rek mooy nekk ci keneen parce que groupe yële loo ci nekk rek loolu nga affaire foofu la nekk waaw loo ci nekk rek loolu nga loolu moo tax mission ngi nii boo xam ne maanaam cuune mënu ko doxal ku yox-yoxi mënu ko doxal ku amul pas-pas bu tëddee carrément xam ne lii combat la spécial dama ni boo ci sooboo aussi di nga roteeku parce que li ko waral mooy bu tëggi nii boo xam ne boo ci duggee jël àdduna teg sa kanam boo defoon ndànk di nga doon bàyyi ko parce que da ngaa bëri noonu waaye da nga bëri ay noonu loolu mooy li ci am loolu mooy waaye nag amul tumuranke ànd ak yàlla tumuranke amul fenn ànd ak yàlla tumuranke amul fenn wallaahi war a bëgg amul fenn non gis nga yàlla subhanahu wa taala gën a sonn ci àdduna bi mooy ci loolu diggante ak borom te fekk yaa ngi ci diine xoolal da ngay wéet guddi di ñaan gis nga musul gi xam nga moo leen dal da ngay gis ku jóg guddi di julli di ñaan bay jooy sa jinne xoolal jinne ji la war a focete ci suba teel gi da lay reesa parce que yow amuloo réseau xam na ni amuloo réseau xam na ni yow dafa mel ni agresseur boo xam ni dafa taxaw ci agresseur la xoolal nga jël sa téléphone naan da ngay woo police wala ngay woo gendarmerie te moom agresseur bi xam na ni yow amuloo réseau nan lay def est-ce que day daw du dem fenn day reesa xoolal da ngay nekk di ñaan di jooy ba yëkkat xoolal di jooy xam nga ñëpp muslim dañoo mën a julli nii jaamu yàlla nii non dañuy fanaane julli ba set ñaan bay yëkkat nga xëy suba dem fa nga jëm torox fa nag xoolal torox ba bu ëllëgee kaas bi sa doo ko ñëwee laal moo tax ñuy dugg ci ay bagages nga dégg ñu naan yàlla daal ay mbiram non yàlla dafa dëgër quoi parce que xam naa ne daal il faut ma dem ñu sangat il faut ma dem ñu sampal ndax xam naa ne lii suñu rab yi ñoo ko def fekk xam nga waral loolu yow bi ngay wax yàlla nga doon waxal xam nga yaa ngi wax ki ngay waxal sa noonu bi ngay dégg xam nga doon nañ ko waxtaanee mbirum jàmbal yaa ngi dégg parce que fu mu nekk ni tey soo gisee ñu ne say mbiri bopp na nga ko waxal ni nga ko war a waxal waaye bu ko weer ndax daf nga am yeneen noonu yoo xam ne ay jinne lañu gis nga comme par exemple nga jóg nga ne xaaral ma jaar ci kër la ndax mu jéem ma jàppale ci benn bii te jiitu la ko bu ñu ñëwee fekk Lamine amul réseau ñu daal di wax ak ay jinne moom mu daal di toog booy daan teg ci kër gi rek li muy njëkk a def ci bopp mooy xam naa ne sa xam ne lu quoi waaye fële ma fekk xam nga lupp nga ñëw di wax ak moom mun la yàlla xam na ni fekk mi ngi ak 50 000 waaye mu ne yàlla seede na ne fii dërëm xanaa musurik dafa am noonu lay waxee parce que ñoom dañuy fen bañ ba tëdd ci suuf parce que li ko waral mooy tey ko ndax dafa am ko la jiitu ci moom voilà dafa am ko la jiitu ci moom waaw dafa am ko la jiitu ci moom gis nga moo tax yàlla mu jaar ci yéene moo tax man nit yàlla yi dëggantaan ba ñuy waxee ak seen borom maanaam mbindeef du ko dégg malayka yi sax duñ ko dégg xam nga lu waral loolu ci yéene lay jaar ay suratu Hadid parce que xool nit ki nii wala nga xool mel mbir am yéene ci su ma amoon possibilité de kii du xiif xam nga loolu jinne déggu ko xam nga malayka déggu ko waaye yàlla moo koy témoin te yàlla nee na jiit naa la sa yéene suratu Hadid ay 8 jiit naa la sa yéene waaye gis nga ñaan benn ñaan lañu war a bëral moom mooy ñaanu mbooloo dañ ko war a jàng ci kaw xam nga tax kii jàng ak kii déglu ñoo bokk yem ci yàlla waaye bu fekkee ne par exemple dañu ne léegi asan mi ñaanal nga daan ne nii xamuñu loo wax gars yi xamuñu loo leen wax dafa am jamono bi ma amee jafe-jafe ci biir kii gars yi yóbbu ma Fatick gaare ma foofu quoi ma daje fa ak benn waay xam nga ñoom guddi
ñoom ñu nekk ci seen kër googu bu guddee soo décembre bi yenn saa yi day bu day jékki-jékki daal di woo kenn ci gars yi quoi ne la roman